jëf mbokki MPROD TV mbokki gis ngeen élection yi ni campagne dooree lii xew ñaaw na ndax am na ci ñoo xamante ni est-ce que nguur jar na li sëriñ bi ne ma ay sacrifice yu bon ñu ngi koy def ngir bëgg a yàq askan wi ngir falu dinaa ko laaj ñan ñoo bëgg a def sacrifice yi coow la ci diggante Bassirou Diomaye Faye ba tey ak Amadou Ba ak élection yi yaakaar naa sëriñ bi ne ma kaay moo wax la ci loo xamante ni nopp bu ci dal dégg-dëgg kan mooy nekk président Sénégal 2024 mbokki jëmm ji moo waxoon immeuble bi dana daaru Dakar fan yi gis ngeen immeuble bi nga xamante ne ni daanu na fële ci xar yàlla pourtant ba mu koy dénoncé def na ay mois ci ginnaaw jëmm ji sëtub sëñ Touba la sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké la muy Serigne Cheikh Bara Gaïndé sëñ bi ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki MPROD ñu soo ko waxtaanee li xew Sénégal te jëfin wi ñaaw lool te ku ko gis du ko rafetlu. auzu billahi mina shaytaani rajim wa raddallahu lasina kafaru bi xaysihim lillahi xayra wa kafallahu mu'min alqitala wa kana la xawina san abadan bila nisa'in wala xilaafin wala jidalin wala mira'in bayni wa bayna ahadin amin yaa rabbi jaay Seydina Muhammad maa ngi ñaan bu baax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké suñ borom yokk leeram tas ci barkeem di nuyu waa Sénégal di nuyu waa biti réew di nuyu góor jigéen mag ak ndaw di wax asalaamaaleykum yéen waa MPROD jërë ngeen jëf. sëñ bi dama seetlu yu bëri buy am ci dëkk bi da nga koy révélé wax ci fan yii newoon nga fi ne am na fecckat bu war a dee ci ab chaîne gis naa fecckat yu bëri di ko dagg di ko estati waxoon nga fi ne immeuble bi war a daanu Dakar am na immeuble bu fa daanu fële ci xar yàlla li nga fi wax bëri na nga ne ma man li may xamal di ma gisal bokkut ak gone yi leen di xamal di leen gisal sëñ Bara bu fekkee da nga yor ay jinne wax ko Sénégalais yi tey en direct ñu xam ko. gis nga dégg am na loo xamante ni nit ñi dañ koy jaawale damay wax toujours ni man bi ma yàlla di dénk mbooloo mu topp sama ginnaaw boobu téléphone xewagut wala boog boo bëggee woot da ngay dem télécentre nga dem woote ji boobu yii xewagutoon màggal ak Mbàkke Kajoor laa wax bu daan jot ba takkusaan jot moo war a ànd ak sama lu mat 8 daayira war a jëm sama maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké siyaara ji booba lii yëpp xewagut man waxuma ngir man ni mel dama ko judduwaale yàlla ma ko bindee man nangu ko samay mbokk nangu ko gëm ni kii am na lu yàlla def ci moom loolu kenn sikki sàkk wu ko gis nga wax dara mu antu mu dëppoog la nga wax loolu mbir yàlla suñ borom la doomu aadama ci boppam nag ñoo ko bëgg a jàppee ay kiraam wala ay mbiri baatin ñun nag loolu mooy suñ mission ci kaw suuf gis gàllankoor bu war a ñëw ñu wax ko par exemple nga gis loo xam da nga koy wax ñu saagal la ci ba nga tooy bi mu waxee naan fecckat yi fecckat daan am fecckat bu dee bu fecc ba dee ci kaw seenam ñu koy dagg di ma saaga suur boobu ñu may saaga boobu sama waajur mi ngi paroxaan ñu koy rang rango guddi ngir bëgg ko siyaare dafa am loo xam ni ñun faw ñu wax ko ndax dañu koy gis bu ñu ko gisee nag na kenn ko ne xool na nga ci mën a commenter nga commenter ci man nee naa la man yàlla na nga gudd fan ak ku saaga ndey laa yemale man personnellement man sëñ Bara yàlla na nga gudd fan ak saaga ndey man moom laa yemale man dara dérangé wu ma ci parce que nit mën na laa ñaanal bu ci dëgg ci moom nit saaga la te muy dëgg ci moom yàlla bind ko ci bàkkaar ci lu wér mais sëñ bi tey boo xoolee ni jamono di doxee bëri na ci ñoo xamante ni wax naa la ko sànq mais am na ñoo xamante ñoom leen rek leen ñor ci sëriñ bi muy fas gi nga xamante ni sa maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké yàlla yokk ay leeram moo la ko fi bàyyil joxal la ko boppam ci loxo boppam nga ciy dimbali jaam yàlla njariñ li nekk ci fas gi nag foo ko takk rek weesu na ko. gis nga fas gi wax naa ko waxati ko fas gi maa ko doon sama maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké amul benn sët nag laa la wax benn sët bu ko donn ci àddina ku dul man personnellement man Cheikh Bara Gaïndé ca Touba Guy Mbind beneen sët bu ko doon nag na nga wax fa nga ko doon ne kan moo ko fekke fas gi bi ñu ma koy jox Cheikh Ndiaye moom Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mi ngi toog ak doomam si Abdou Samad ak ñeen ñu toogoon di ko di témoigner di secret bi ñu ma koy jox ñoom ñu naan dañu ko doon dañu wax fi ñu ko doon ne nee naa la fas gi képp koo xamante ni takk nga ko laa la wax fekk nga néew kàttan wala ñu takk la xala mën loo dara sa soxna wala nga paralysé wala ndiggu li metti wala awro bi wàcci ca du gaaw yéegaat wala mu yéeg ba mu neex ko mu wàccaat takkal fas gi nga takkale ko loolu nee naa la fas gi képp ko takk xala képp ko def wàllu gàllankoor ci wàllu néegu sëy wala nit ko paralysé wala tànk yi metti wala ndigg yi metti borom dem fu na français ay millions mënut a wér takkal fas gi 5 minutes nga takkale ko moom fas gi nag nekkul lu yomb noonu la leer dama koy waxati ko fas gi nekkul lu yomb loolu na leer waaye fas gi nee naa la képp koo xam say tànk day metti wala si ndigg metti nga dem fu ne foo dem ñu xool ko gisuñ dara wala nga paralysé wala néew kattan
takkal fas gi takkale ko wàllum néew kattan takk xala ndiggu lu métti loolu na leer. sëriñ bi ma seetlu ne wàllum nopp dafa am loolu ci yàlla jagleel muy fexe ba ku jigéen ki bëgg ko góor ki nga ne ma boole góor ak jigéen ni ma yombee moo ma gën a yomb sax ci taal nit ci alal nga ne ma fexe ba nit ki bëgg la ba loo ko wax mu def ko loo ko digal mu def ko loo ko sant mu def ko yàlla daf la cee jagleel muy nopp boole góor ak jigéen. gis nga nopp dañ koy liggéey ci mbir yoo xamante ni mbir mi efficace te gaaw ndax nopp moom yii rek nga ko war a def moo koy waral. nit dana am soxnaam mook soxnaam ñu yàgg lool xanaa xamoon na jigéen da nga ko takk doxee fa takk dootoo ñàkkati alal bi laa yumin abadan jigéen da nga ko takk mu fekk la ci ay milliards nga dem ba yelwaani loolu lépp mbir ñàkk seet mbir mi lan lay doxele la waaye gis nga nopp mën nga ko def diggante ki ngay liggéeyal ki nga xamante ni bëggoo mu dàq la wa ilaa nit ki nga xam yàgg nga ak moom te bëggu ñaan ngeen tàqali ko nopp nag képp koo xamante ni jokkoon nañ ci ma defal la ko na nga ko bëggee ci 48 heures ci nopp googu kenn mënu koo toj ku dul man maa koy tëjaat maa koy defar maa koy toj nee naa sama liggéey bari ñu bari ji ma téléphone naan bi ma joxee nangam ñii di sant ñii di gërëm képp koo xamante ne jox naa la sama galaj dama lay siifuur man ci baatin fu galaj toll boo naree fekkee da ngaa joxe avance la nga boo naree motali xam naa boo naree motali xam naa mais man nekkuma nit ki woote waat naan fii la xale jaar démb nekkul programme boobu nopp daal laa la wax ni képp koo xamante ni soxla nga ko ak foo ko bëggee ak noo ko bëggee ma defal la ko ni nga ko bëggee leer na ñu moom. tëgg mi rek ci des. defal la ko ci ni nga ko bëggee mais sëriñ bi gis nga fas gi li nga ci wax sànq mais jaaro bi am na ñoo xam te ni ñoom dañuy faral di takk ay jaaro mais jaaro yi ñu doon takk baaxul ginnaaw yàlla yaa tax ñu gëmaat ne jaaro ay njariñ mi ngi ci jaaro bi nag secret yu garaaw a garaaw nga ciy liggéey da nga koo njëfaan. gis nga jaaro bi nee naa nit ki day ubbi place bi jekk-jekk di dem wala mu teg fa wëllëru wu seer ci lam fa teg nit ñi xam nañ ni kii qualité lay jaay waaye soof lañ ko def daa soof nit ñi wala nit ñi place bi soof leen loolu mystique moo koy def ci place wala doomu aadama bi képp koo xamante ni xabtal nañ la ba war a xëy sax sa place bi nit ñi toog di la xaar di la woo nga leen di jànni loolu sii ñu xabtal la sii ñu liggéey buy feeñ ci yow la nga toog sa place di jaay nit ku ñëw ngay xuloo moom loolu ab signe la toog sa place di nelaw nit ñi ñëw di lañ naan la jaay ma ngay leen jànni loolu ab signe la képp koo xamante loolu arrivé na la sa place wala boo doon jaay keccax boo takkee jaar bi sango sagari dañ la rang ba lépp loo fa nekkoon di jaay bu dee bëccëg la du fanaan bu dee guddi la du bu dee bëccëg du yéen bu dee guddi la du fanaan. sëñ bi ndomb ak milliardaire yaay ki ku njëkk a liggéey ci ki ñu xam ci ab sëriñ muy def effet lii gis naa ñu bëree bëri takk ko seen digg te pourtant ñu ko takk ñëpp buñ la rombee ay may bag la ñu dawal buñ la rombee da nga xam ne ñii ay boromi xaalis lañ. ndomb gi nee naa la ñi ko takk ci xam ko ñi ko takk seeni mbokk xeeboon leen ci wàllu alal ñi ko takk ci dawuñ leen yëgal dara ñu sori moo xam ñu jege ndax fi mu guddi ñu toll nii dafa dañoo toll guddi yoon guddi goo xamante ni boo góorgóorluwul ba yàlla dénk la loo xamante ne lu waaye xewle boole la ci nit dafa war a fexe ba bokk ci nit ñi fexe bay bokk ci ñi fal di folli fexe ba ñu bokk ci ñi wax ñuy def loolu li ko mën a maye muy fexe ba am jom nag lenn ko mën a maye muy fexe ba am xaalis képp koo xamante ni yàlla dogal na say mbokk xeeb la ngi alal joo ñàkk moo xam amugoo ko wala nga am ko ba ñàkk ko ndax lépp mën a nekk addina moom léppay xew am ba jaaxal ñëpp dana xew ñàkk ba nit di la yërëm dana xew loolu nag bala mu lay arrivé takkal ndomb gi sangoo sangadi une semaine laa la may 3 jours ngay sangoo sangadi takk ndomb gi nit dootu la ñee nit dootu la yërëm ci wàllu alal te dañ lay ñeel waaye dootoo ñeeku yàlla bind bi laa yóbbu abadan. bokk na ci wàllum faj tamit gis nañ ne sa tool yi yaa ngi fi liggéey ay produits yoo xam te ni gàncax kese rek te day faj rawatina feebar bii di jabet ak li nga xamante ne mooy hémorroïde ak ndoxum siti yaa ngi koy saafara te lépp ci gàncax nga koy defee. nee naa la dafa am loo xamante ni day dox ci yarami doomu aadama yi te da koy gàllankoor muy ndoxu siti hémorroïde ballonnement jabet produit bi loolu lay faj. day faj ndoxu siti ba mu set wecc dootoo demati fenn de jàmbat ndoxu siti wala jabet wala ballonnement surtout jabet ak hémorroïde sunguf bi da koy faj biir bi da koy faj ba mu jeex tàkk bii wàllum néew kattan lay faj wàllum néew kattan moom lay faj bu jeexee doo nga jël si waat loolu la leer ak ngay tuur ndox muy des bii da koy dindi ba mu set wecc tamit poudre bii ngay naan léegi gis léegi bu jeexee da nga koy wut si waat waaw mais jooni la moom da nga koy naan léegi gis ko léegi bu jeexee da nga koy wut si waat man samay wax day leer. mais sëriñ bi dama gis ne wàllum yokk awra tamit yaa ngi ciy liggéey lu am solo
nee naa la produit bi yokk awra dafa am lu koy waral gàtt awra benn da nga ko judduwaale benn mu dab la émour da ngay faral di bëri da ngay faral di gis nga néew kattan li koy indi bokkut ak lii indi awra bu gàtt képp koo xamante ne da ngaa sa awra dafa gàtt wala ni mel bëggoo woon mu mel noonu jëndal produit bi nga koy maase awra yi balaa mat une semaine da dijji da dëgër ca bu ñëw doot delluwaat te amul benn effet secondaire. sëñ bi wàllum papier tamit gis nañ yaa ngi ci dimbali jaame yàlla yi sa taalibe yu bëri yi nekk bitim réew am nañ këyit te ñu bëree bëri yaa tax ñu am këyit xeetu visa yi ak xeetu papier tamit yàlla la ci defal ak jagle. wàllum këyit ak lépp looy lijjanti ci wàllu permis oto wala nga lijjanti dara muta këyit moom fii ak Sénégal bi réew ci am képp koo xamante ne yaa ngi koy lijjanti muta boo ñëwee ba moo takkal jaaru bi dootoo ñeete kenn ci wàllum këyit ci bu war na diire fukk bu na waroon diire 15 jours du mat 10 jours. leer nañu sëriñ bi ñu waxtaanee leen loo xamante ni gis naa tamit ne yaa ngi koy def muy rab ak saytaane wala toj liggéey yii tamit xeeti mbir la yoo xamante ni yàlla may na la ci lu bëree bëri. képp kuñ sànni corde sa yaram di newi wala ngay toog foo toog dafa mën a toog wala foo toog sa xol bi di bon loolu lépp mystique moo koy def képp kuñ sànni corde wala nga sa bopp di metti ba jàpp la ngay jug di dox di moom di daw ngir bopp bi metti am na ñoo xam dégg bu seen bopp di metti day mel ni dañ leen yenn abrigo duñ moo toog duñ moo taxaw te dañuy gis loo xamante ne yow mi ko dàq doo ko gis yaakaar ay rab la loolu lépp comme arrivé boo ñëwee du ma ko fajee Dakar du ma ko fajee Touba nag toolee rek toolee lay fajee loolu te ku ñëw mu dindi la ko 5000 nga dem sa yoon ak luñ mën di def liggéey bi lu mën a tar nu rab bi mën a duggee ci yow nu nga liggéey sa corde gi nu mu gën a garaaw bu ñëwee faj ko ci mam 5000 nga ju dem sa yoon. élection yi daanaka dugg nañ ci gis nañ foo jaar ak président yi fi nekkoon tey kan nga jàpp ne tey boo doon samp tey kii ngay samp jiital ko ci réew mi mu gagné parce que moo ki ngay samp man jàpp naa ne mooy njariñu sénégalais yi. tey jii émission bi dañoo bëgg nit ñi dégluñu. digloo ñu xel te ba ñoo bëgg digloo xol. Sénégal dafa toll foo xam ni. barki démb dama toog. sama tool yi. jékki-jékki dégg ay yuuxu ma ne lu xew. ñu ne Maxi daa am tey. ma ne leen xanaa xamuñu liñ bàyyi Sénégal gii ci ay coona ak fitna ak bu ñu ñëwaatee musiba yi fi nar a fekk lépp lu waay sibile ci Maxi yi bu fuba bi jàll danga ko jooy ndax lan réew mi dañoo wurtal loolu ci guddi yi ñu toll nii lu tax loolu xam nga dafa am loo xam ni boo nekkee ci am réew ay élection di waaj jub si liir yi nàmp sax xam na ni mbir yi lu mu tegu ci yoon coow mënul ñàkk sa réew jóge ci fitna ndax kenn ku ne xam ne Sénégal at yi moom weer yi yëpp ci ginnaaw ci ay fitna lañ nekk ci ay xeex jàppal bàyyil nangam moo tax ma ni nit ñi nañ dellu si waat seen xel football neex na lool waaye réew mii après football bi jara bàyyi xel la après kan bi nga ne am na luy xew Sénégal wax la nag dégg la laaj sama wax balu fetal la dafa am loo xamante ni man damaa ne man dama waxantu man sëtub ñaari wàlliw laa dama koy wax waxati ko comme neex comme naqari man déranger wu ma ndax loolu yàlla def ba noppi damay faral di wax naan loo am xam-xam boo génnee gis ko loo ko ëppalee loo am alal boo génnee gis ko loo ko ëppalee waaye kenn ku nekk man sa bàyyi xam nga ko loolu na leer xam nga dafa am loo xamante ni ku ndóbin rey sa maam boo séenee lu ñuul bul sekk sakk ba xam ne lu ñu am lu yow da war rek waaye gis nga jeunesse bi képp ku ñu jox bopp kooku jar a jox réew mi jeunesse bi ku ñu jox bopp rek ndax yaakaar jeunesse bu tas loolu day tas am réew te day yàq am réew ci jeunesse bi dañ leen a sàgganee boolewul leen ci programme yu bare dégg na dafa am lu ma ñor fan yi xale yi ñu rey dafa bari rendi gi dafa bari lool jóge nañ ci gaale léegi ñi ngi jóge nañ ci gaale jóge nañ ci yeneen problème yi ñi ngi ci rendi gi xale yi nañ leen favoriser seeni waajur yi di toppatoo xale yi mbaa xam nga man sama doom bi jàng ñetti garde corps ñoo koy garde ba école ba man personnellement sama doom bi jàngi ñetti garde corps laa ko leen fay par weer oto bi ko jël si buy génn sax ñoom weñ sax boo ko laalee damay wax weñ sax boo ko laalee gis nga doom kenn du ko sàgganee rawatina xale nañ di favoriser xale yi ca bàyyi ci xel xale yi
rendi nit mooy lan ginaar yaa ngi fi boo xiifee nag yaa ngi fi boo ko soxlaa xar yaa ngi fi boo ko soxlaa nit du pour rey nit boo ko yàlla di sàkk pour njariñ la mais du pour rey nañ arrêté rey gi bëgg dem ba ma def vidéo ci fecckat yi ñu naan kii gouvernement bi lu muy xaar ci man gouvernement bi warut a xaar ci man dara ci ñuy rey la gouvernement bi war na xaar ci ñoom man lu ñu xaar ci man gouvernement bi nga xanaa ci ñuy jàpp doomu adama yi di rendi ak a jamateeg mel ni kuy jam ay am xara wala ginaar yàlla na yàlla wàcce jàmm ci réew mi élection yi ñu dënmal yàlla wàcce ci jàmm ba bakkan du ci loru képp koo xamante ne réew mi jël ko moo gën ci yow yàlla pare na bu yàgg ca loola jërul xeex jërul xuloo yéen yi nga xamante ne yéen laa seqal mbir mi ngeen nekk sama tool ya dama ni leen gouvernement mosu leen defal lu ma leen defalut gouvernement mos sa defal sama tool man loo xam ne defal lu ma leen ko toog leen diglu ma rek xam naa gën ci yéen ca yéen naa ko teg seen loxo mbokki tey gis ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Cheikh Bara Gaydel di sëtub sëñ Sidi Mokhtar Mbacké waaye sëtub sëñ Touba li mu waxtaan tey wax dëgg yàlla waxtaan wi rafet na te am na solo nii la koy defee saa su nekk di leen andil xam-xam waaye di leen andil njariñ di leen andil li nga xamante ni moom mooy saafara seeni mbir ba bu ngeen fi jaaree seeni aado fajo ay con numéro yaa ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot yéen ñuy doon topp dañu siifu ci MPROD TV yàlla ngeen bëri jàmm ci dara jeey Muhammad Rasulullah